lépp lu njuumte ci julli ku mu dal ak noo koy defaree ñu liggéey ci ba compter masala yi mu nekk 67 masala ñu tegale ko. julli nekk loo xam ne war nañ di ko nafar waxtu wu ne comme niñ ko daan waxee, ndax xeeti jaamu yàlla yi nit di def yi julli di def yépp julli moo ci gën a am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yawmal qiyaama jaam bu nekk li ñuy njëkk a càmbar ci moom mooy ay julleem. mu ne bu ñu ko càmbaree julli gi baax dootuñ ko seetal leneen, ndax ku sa julli baax jàpp nañ ne sa lépp baax na. waaye bu ñu càmbaree julli itam baaxul dootuñu càmbar leneen, ndax jàpp ne ku mënula baaxal julli mënoo baaxal leneen. jaamu yàlla gu toll noonu ci lislaam am boobu dayoo ci yawmal qiyaama jàpp nañ ne lu ñu war a jàng la ba mën ko lool di ko defee ni nga xam ne noonu la ko sharia waxee. maa ngi déglu ca fan yële suñu kilifa gu baax alhaaji Muhammad Mokhtar Cissé muy jàngalewaat lu mel ni lii ñu bëgg a jàngale. mu ne ñun dafa am nu ñuy waxee julli am nu ko sharia di waxee, ne ñun ni ñuy waxee julli bokkul ak ni sharia di waxee julli. waaye bu ñu koy def ñun dañ koy defee ñun niñ koy waxee, duñ ko defee ni ko sharia di waxee. mu joxe ci misaal, mu ne soo doon dem ca jàkka ja bu la nit laajee foo jëm danga koy wax rek damay julli ji, gàttal ko, damay julli ji tàkkusaan, damay julli ji timis, damay julli ji masalan. mu ne waaye bu dee sharia du wax damay julli ji, dafay wax damay taxawal julli. nee na waxin woowu nag ci julli daf ci am solo. damay julli rek ak damay taxawal julli du benn, ndax taxawal julli dafa yóbbuwaale waajaay waag melokaan yi war yépp ba ngay dugg ci julli ba nga cay génne. ñun nag ni ñu koy waxee moo tax léeg-léeg julli gi di woyof ci ñun, ndax noonu ñu ko waxee rek lañ koy defee. julli nag mu ne mu teg ca ni képp koo xam ni dafay sàgganee julli, waxul ñàkk julli, sàgganee ko, mu ngi julli gaa waaye joxul julli gëdd bi mu ko war a jox. nee na loolu dafa am fukki nattu ak juróom yoo xam ne ku ko def dina la dal. nee na te benn ci nattu yooyu rek jar na nit góorgóorlu ba bañ a sàggane julli, ndax amut benn ci nattu yooyu boo xam ne nit àttan na ko ci àddina wala ci àllaxira. mu ni mu lim ci ne am na juróom benn yoo xam ne ci àddina bii la koy dalee kuy fooye julli. waxul kuy ñàkk julli de, waaye koo xam ne mu ngi julli gaa waaye joxul julli gëddam. nee na li koy njëkk a dal mooy yàlla dafay dindi barke ci wërsëgam. dana am sax aw wërsëg waaye barke du ca am. wërsëg wu amul barke mbokk yi mooy wërsëg boo xam ne borom dina sonn ba dajale, waaye li ko taxoon jóg mu bëgg ko def bu paree du ko ci mën def. yàlla da koy nattu li muy am di dem ci leneen loo xam ne du loolu la doon waajal. neen loolu ñàkk barke la ci wërsëg. nee na fooye julli dina tax loolu dal nit ci àddina. sàgganee julli fooye ko dina tax nit barke du am ci dundam. mu ne dund bu amul barke muy dund boo xam ne borom
fo ak seetaan fo rek ci lay nekk, caaxaan ak seetaan caaxaan du nekk mukk ci lu ko xam ne bu paree mu amal ko njëriñ, du ci àddinaam wala ci àlaxiram. loolu ci dund bu ñàkk barke la bokk. nit koo xam ne foo ko fekk mu ngi ci loo xam ne bu paree du la mën a wax lan la ciy jëlee, moo xam ci ay wax la, moo xam ci ay jëf la, moo tax xam ci ay bërëb la. nee na fooy julli dina tax nit ñàkk am barkeeb bokk ci am meloy saalixiina. xam nga léeg-léeg nga gis nit xool ko rek xam ne kii nit ku baax la. nee na kuy caaxaane julli yàlla du ko wërsëgal loolu. nee na kuy caaxaane julli bu fekkee ñuy ñaan jarul muy wax amiin, jarul muy tàllal ay loxoom ndax moom bokku ca, yàlla du ko may. buy ñaan itam lu mu sonn ci ay ñaanam yàlla du ko nangul. nee na juróom-benn yii kuy sàggane julli daf lay dal ci ci àddina gi. te yooyu benn ci rek jar na ñu taxaw ci julli bu baax a baax. bi ñuy taxaw ci julli kon comme dañuy déparaat, dañuy nafar, dama waxoon ne ku bëgg a mën a defar julli war ngaa fexe ba xàmmee ñaar, te mooy lan mooy farata ci julli ak lan mooy sunna ci julli. ku bëgg a xam mën a defar sa julli danga war a fexe ba xàmmee farata yi ci biir julli ak sunna yi ci biir julli. loolu la lañ waxoon. ñu ne boo bëggee xàmmee farata yi ci biir julli danga naan julli daal ñaar la, mooy ay jëf ak ay wax. jëf yi mooy li nga xam ne cër yi ñooy yëngu di ko def, wax yi mooy li nga xam ne làmmiñ mooy yëngu di ko def ci biir julli. soo xàmmee ñaar yooyu, soo jàppee ñaar yooyu, li ñuy jëf ci biir julli ak li ñuy wax ci biir julli, nga ni lépp lu ñuy jëf ci biir julli daal farata la. lépp loo xam ne jëmm moo koy def ci biir julli muy ay jëf, jàppal ne farata la ba mu des ñett rek moo dul farata ci li jëmm di def ci biir julli. benn bi ci yooyu mooy sooy def takbiratul ihram, mooy kabar bu njëkk bi ngay def allahu akbar bi, yëkkati bi ngay yëkkati sa loxo yi, loolu day jëf la waaye du farata. kon génne nga benn ci jëf ne jëf yëpp farata lañ, ñett du moo ci dul farata. bi ma ci njëkk a ràññee mooy bu ma yëkkatee samay loxo, yëkkati bi ma yëkkati samay loxo loolu du farata ci julli, te jëf la. ñaareel bi mooy jotaay bi may toog su may taaya, su ma toogee di wax attahiyaatu lillahi zakiyaatu lillah, toog bi ma toog di ko def sama jëmm moo ko def waaye du farata. su ma jàngee faatiha ba mu jeex, saar wi ma ciy teg walla aaye bi ma ciy teg, taxawaay bi may taxaw di ko jàng sama jëmm moo ko def waaye du farata. ñett yi boo ko génnee ci jëf yi jëmm di def ci julli, li des yépp ci ay jëf neel farata la, pour nga xàmmee faratay julli ak sunnay julli. ma ne faratay julli mooy lan? mooy lépp li nga xam ni jëf la ci julli ñu jàpp ni farata la ba mu des ñett yi mooy yëkkati samay loxo bu may def takbiratul ihram. waxuma takbir bi de, loxo yi ma yëkkati, moo xam dafa tollook mbagg yi, ñii ne day tollook nopp yi, moo xam, waaye yëkkati boobu moom may def ci samay loxo loolu du farata, te jëf la.
ñaareel bi mooy su ma jàngee fatiha ba mu jeex ma war ci teg aw saar wala ab aaya ci alquran leneen taxaw bi may taxaw di jàng loolu diir boobu taxawaay bi ma taxaw ci sama jëmm du farata su ma toogee di taaye toogaay bi ma toog di jàng taaye ba muy jeex toogaay boobu ci sama jëmm la waaye du farata ñett yi soo ko génnee ci faraat ci jëfi julli li des yépp ci ay jëf te jëmm di ko def jàppal ni farata la booy xam sunnaay julli danga naan lépp li nga xam ne làmmiñ moo koy wax ci biir julli moom it ay sunna la ba mu des ñett kese moo dul sunna mooy allahu akbar bi may njëkk a wax te moo may dugal ci julli gi ñu tuddee ko takbiratul ihram wax jooju du sunna farata la làmmiñ ni koy def waaye moom farata la ñaareelu bi nga xam ne làmmiñ moo koy def te du sunna farata la mooy jàng fatiha moom it day làmmiñ moo koy def waaye du sunna farata la ñetteel bi mooy wax assalaamu aleykum pour génn ci julli gi ñett yi làmmiñ la ñu koy defee waaye moom du sunna boo génnee ñett yi li des li làmmiñ di def yépp ci julli gi jàppal ne sunna la kon pour xam faratay julli ak sunnaay julli ràññeel li jëmm di def ci julli ak li làmmiñ di def ci julli li jëmm di def yépp ay farata la ba mu des ñett li làmmiñ di def yépp ay sunna la ba mu des ñett jëlal li jëmm di def yépp nga génnee ci boo yëkkatee say loxo di wax allahu akbar boo jeexalee fatiha taxaw di jàng leneen ci alquran ak boo toogee di taaya toogaay bi nga toog ci sa jëmm ñett yooyu boo ko génnee ci jëmm yi li muy def la des ci jëfi jëmm ji yépp ci biir julli farata la soo buggee xam sunna neel lépp loo xam ne làmmiñ moo koy def ci julli sunna la ñett rek moo dul sunna mooy allahu akbar bu njiitu ma koy ubbee julli gi assalaamu aleykum bu mujj may génn ci julli gi ak jàng fatiha est-ce que mokkal nañu faratay julli ak sunnaay julli li ma wax ni mooy tënk faratay julli ak sunnaay julli te pour nga mën a defar julli foog nga xam ñaar yooyu kan moomu mën a dellul ci lan mooy faratay julli wala boog ku bëgg a xam faratay julli ku bëgg a mën a defar julli lan ngay xam d'abord ku bëgg a mën a defar sa julli lan moo gën a gaaw nga xam ko pour mën a defar julli pour ràññee faratay julli ak sunnaay julli lu gën a gaaw li ñuy wax ci làmmiñ lépp sunna la ba mu des ñett allahu akbar bi ngay duggee ci julli mooy takbiratul ihram ak assalaamu aleykum bi ngay génnee ci julli yooyu duñu yooyu sunna lañ yooyu moom la làmmiñ di def te du sunna bien ba mu jeex la cay topp taxawaay bi nga taxaw di ko jàng du farata booy jàng taaya toogaay bi nga toog du farata boo demee ci li nga xam ne làmmiñ moo ko jagoo ci julli waxal ne lépp sunna la ba mu des ñett mooy allahu akbar bi ngay duggee ci julli gi wax googu nga koy wax du sunna farata la assalaamu aleykum bi lay génnee ci julli farata la jàng fatiha du sunna farata la yu bari ci arab yu mën a tekki ne yàlla ku màgg la waaye mënoo jëfandikoo baat yooyu même ci arab budul baatu allahu akbar su la neexoon nga ne arrahmanu azam arrahman tur yàlla la azam noonu la allatif azam ba mu jeex turi yàlla yi waaye benn baat moo doy pour takbiratul ihram
ci arab lañ koy wax mooy allahu akbar. moom bokkut ci sunna yi làmmiñ di wax. ñaareel bi moo di fatiha boo waxee allahu akbar ba pare bismillahi rahmani rahim ba ci wala dallin loolu moo xam imaam la wala kenn kuy julli farata la ci moom. ak booy génn ci julli gi wax assalaamu aleykum baat boobu ngay wax moom itam farata la. lu dul ñett yi li des yépp li làmmiñ di def ci julli gi boole ko ci sunnaay julli. lu bi ak biral bi moom mooy sunna mais jàng gi ci boppam moom farata la fi ñu ko war a jàngee moo xam ci ràkk yu njëkk yi wala ci fu ñu war a jàng faatee rek jàng gi farata la. léegi nag ci julli gi ñu koy sunnaal wala julli gi ñu koy biñ koy yellu wala biñ koy biral foofu wuuteeg julli yi fa la sunna bi di wuute. maanaam boo koy jàng ci tisbaar jàng gi ci boppam farata la mais yellu bi nga koy yellu sunna la. boo koy jàng ci jullik suba mbaa gee mbaa timis ci ràkka yu njëkk yi jàng bi nga koy jàng moom farata la daa iman yëkkati bi nga koy yëkkati nag ci waxtu yooyu sunna la. ne yaay julli nga def takbiratul ihram bëgg nañ nga biral ko salmal itam dañoo bëgg ñu biral ko waaye yooyu ci ay mustahabaat la toll du sunna. rawate na ci imam moom nga xam ne dañ koy déglu moom dafay nekk waajib ci moom day nekk warugar bokkul ak farata nag day nekk warugar ci moom mu wax allahu akbar ba ñi ko topp dégg ko su mu ne nekk mu wax assalaamu aleykum ba ñi ko topp ñëpp dégg ko su mu ne nekk. maanaam nga ràññale ban julli nga nekk maanaam boo yéene da ngay yéene sànq bi ñuy julli dañuy yéene ne timis la ñuy julli da ngay yéene waat ah topp ci imam ci biir julli nga fàttaliku ne yéenoo da ngay taxaw immédiatement nga yëkkatiwaat sa loxo yéene waat continue. noo ngi doon wax ci commencement bi ne li tax ñu war a càmbar julli bu baax a baax mooy yonent bi moo wax ne awwalu ma yuxaasabu yawma alqiyama as-salaa. ku ñu xool sa dossier julli mu baax jàpp nañ ne sa lépp baax na ndax ku toppatoo julli ba mu baax sa leneen du yàqu kon du ñu seet leneen. waaye ku ñu toppatoo sa julli itam baaxul du ñu seet leneen ndax dañuy jàpp ne ku mënul yéwénal julli mënoo yéwénal dara. mooy jaamu yàlla gi nga xam ne mën nga ne presque kenn amu ci ngant dañ lay wax ne laabal ak ndox ga ca war nga def ko soo mënula laabee ndox tiimal nga def ko soo mënula sax tiim soo amee sax sobe mënoo ko dindi jullil ak sobe kon julli amul ngant soo mënee taxawal nga def ko soo mënula taxaw wutal foo wéeru soo mënula wéeru toogal soo mënula toog kese wéerul soo mënula wéeru tëddeel ndeyjoor soo mënul tëddee ndeyjoor tëddeel càmmoñ soo mënul tëddee càmmoñ jaaxaanal ba ngay julleeg say bët ak sa xel amoo ngant ci bañ a julli benn yoon. kon julli gu mel noonu yonent bi ne la nag bu yawmal qiyaama loolu la ñuy njëkk a seet kon ma ni lu mel noonu baax na jullit bi jàng ko ba mën ko lool ba nga xam moo tax itam moom mooy daanaka sël jaamu yàlla gi nga xam ne li nga ko wuutal ci defarukaay pour mu bañ a yàqu amul mën nga ne beneen jaamu yàlla bu ñu toll. wax naa sànq ma ne juróom benn fukki masala ak juróom ñaar taxawal nañ ko pour feget julli mu bañ a yàqu 67 masala pour julli bañ a yàqu nga xam ne fu mu bëggee jeng rek
ñu indi masala pour sukkandiko pour mu taxaw jaamu yàlla gu toll noonu tollul noonu yonent bi tollul noonu alquran yonent bi wax ne as-salaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin julli mooy kenu mooy poto bi nga xam ne moo taawu lislaam ku ko saxal taxawal ko respecté ko taxawal nga diine koo xam ni màbb nga poto boobu daaneel nga diine lépp nërmeel nga ko masala jaamu yàlla gu toll noonu ñi mu ñor ba ñu di ko def war nañu fexe ba xam ko ba mën ko loolu nag la ñuy jéem nii yal nañ ci yàlla dimbale yal nañ bokk ñun ñëpp mokkal julli mën ko waaye yal nañ bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy fàttaliku ne julli déeyaale ak sa borom la tagg sa borom la sant sa borom la fàttaliku sa borom la tudd sa borom la yooyu yëpp boo ko bàyyi sa biir xel di ko julliwaale julli gi dina am solo lool ci yow bu ko defee loolu tam ñu ci fàttali njaboot gi di leen ci yar ba ñu xam ne julli mënta ñàkk yonent bi nee na ku am doom bu amee juróom-ñaari at dee ko julliloo bu amee fukki at bu sàgganee julli nañ ko xupp loolu yëpp dañoo bëgg balaa muy nekk farata ci moom fekk mu miin ko bu baax a baax yal nañ ci yàlla dimbale ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullah